ñu ne dafa nekkoon si dese démb kër gu mu doon gémboo dafa am ko fa bàyyeeko woon ñu koy jaale bu baax a baax di ko jaale ay famille mbokk du ñu guddal dañuy nuyu Alaaji Prince bàyyi ko mu nuyu ak yéen ñu ngi amal mbégte jàkkaarloo mon frère di la féliciter si belle victoire bi nga xamante ni démb jóg nga fi si diggante Mor Kang Kang. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyoo ku si nekk sa tur ak sant nuyu àdduna di nuyu tamit ak lu làmb yoo wax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax tamit waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu tamit gars yi fi teew yëpp di masaw ñëpp coono di masawu ñëpp coono rawatina tamit waa Pikine rawatina tamit fépp sama supporter jóge rek ndax bëri na ñu fi ñëw ñoo xam ne tey sax dëkkuñu Pikine te fii lañ fanaan ay jours ñu ngi fi tamit booba tey maa leen masawu bu baax di leen jaajëfal di leen kontaanee bu baax a baax. wax ji bëri woon na coow li bëri woon na wàccaay bi métti woon na. waaw wàccaay moom métti woon na moom bu ñu waxee dëgg rek waaw comme li ñuy wax chaque jour mais sant yàlla daal waaw sant yàlla daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax bañ amee gars yi ne suñu ginnaaw nii waaw lañ ñaaxul dara xëy na tamit jooyu ñu autorité jooyu ñu dara gars yi lépp lu ñu am tamit ñu ngi koy bokk ak mbër bi lépp lu ñu am tamit yéene nañ ko mbër bi moo tax doyloo nañ leen daal. préparé Mor Kang Kang ah yombul parce que adversaire la moom waaw mu nekk tamit mbër boo xam ne jàmbaar champion la gis nga combat bi nu mu demee mu wane fulla ak fayda tamit di ko encouragé waat bu baax di ko wax ne tamit làmb noonu la waaw mais préparation bi dañ nañ si ay coono ba nga xam ne tamit amuñu benn xel ñaar tamit si mbër bi waaw di jaajëfalaat sama coach Codé bu baax ak sama coach Zo gis naa seen taxawaay daal. yaakaar naa lu si loxo si bis bi bëri na am na ay mara yu génnoon sax naan ñaari mbër yi ñoo bokk kër dañu si benn sëriñ principe biir loolu am na fi dese mais presque nan nga surmonter li ñu mel ba dem bëri ji sa diggante Mor Kang Kang ba suñu borom may la si ndam psychologiquement nan nga waajee bis bi. waaw ñun ay xale lañ mais tamit mun naa ne si milieu sport lañ màggee daal waaw parce que loolu tamit moo sport ñoo ànd parce que dañoo nekk su contrat dañuy liggéey foog ñu remplir suñu contrat. waaw di gis nga tamit ay mbirum suñuy borom fu nekk lay ñëwee waaw di masawu tamit suñu waa kër si dese bi di jaale waa famille Ndiobène bi yëpp waaw di ñaanal sama nijaay bugul yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko xaare ko àjjana firdawsi. ouverture saison bi yaakaar naa yéen ko def ak waa jàmbar production démb ngeen taral stade bi mbër yu mag sax bëri nañu ba sonn mais li stade bi mel démb rawatina ouverture saison melu ko nan nga jàngatee bis bi en tant que yow mi nga xamante ni athlète nga bu doon tàggat sa bopp démb. waaw loolu mënu ma def lu dul sant sama supporters yi waaw gis tamit seen taxawaay si man bu baax a baax ndax tamit combat bi ñoom dañ ko waaj lu ma bëgg combat bi ñoom ñoo ko gën a bëgg fuuf waaw wax dëgg yàlla na dama ko gis si ñoom ñu koy doxee di ko jëfee di ko waxee waaw te tamit wane nañ ko ñëw nañ feesal stade bi waaw feesal tribune yëpp te amaana tamit demeewul sax noonu tike yi waaw di sant tamit au passage sama grand Leuz jàpp na si combat bu baax a baax Leuz borom yaama fitness ñu koy sant bu baax a baax mais sama supporters yi daal comme lu ma wax chaque jour rek aw ma seen fay daal et ñee ñëpp waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm gis nañ seen taxawaay daal comme li ñuy wax chaque jour rek victoire bi moom ñoom ñoo ko moom waaw ndax defe naa ne tamit ñoom ñoo ma poussé ba ma dugg si làmb moo tax tamit combat yi ak nu mu mënti demee victoire damay jël lépp delloowaat leen ko da leen wax ne tamit ñoom loolu lañ si am dañ leen koy delloowaat ñun bu ñu xëyee dañuy nekkaat suñuy entraînement. li nga def Alassane Diogo yaa gis nga ko ça te fait quoi li nga def Alassane Diogo mbër bëri na fa def na fa open press amu fa mbooloo bi ñu mel keroog nga def open press stade bi fees dekk alentour stade bi fees dekk loolu ça te fait quoi en tant que xale. waaw Serigne kontaan si loolu rek ndax nekkoon ay xale di ko rêvé tamit ñu gëm ko boobu ba tey sunu borom tamit dimbali ñu si kon mënuñu def lu dul sant si yàlla daal waaw di wax daal gars yi gis naa seen taxawaay si man yàlla moom fay yàlla na leen yàlla fay gis naa tamit keroog nu ñëpp génnee motivé ma waaw ndax open press bi waaw wan na ma ne tamit làmb yi nekkul làmb joo xam ne dañ koy perte ak yooyu waaw nekkul làmb joo xam ne dañ koy perte sama gars yi gëmloo ma ko booy tamit ne ma lii nii nekkul làmb joo war a perte ndax gis nga tamit population bi duñ génnee am yaakaar si yow waaw moo tax daal yàlla suturaal nañ daal ba ñu génn seeg jàmm salaam. 19h26 la arbitre bi sifflé génn seen diggante Mor pare nga Prince pare nga mu sifflé daal di génn seen diggante nga tallal sa loxo. waaw bëre bi comme nu ma wax chaque jour rek sëriñ waaw école ñu ne ay xale ndaw tamit
malgré que ne dañuy dellu conseil gars yëpp dañuy ñëw duñ soutenir mais dinañ bëre loo xam ne tamit moo nekk suñu xel dinañ bëre loo xam ne tamit boobu ba tey bañ dalee bëre loolu la ñuy indi waaw te ñu ngi sant yàlla bu baax ndax heure bu ñu ko indee tamit suñu borom dañu suturaal waaw mu nekkoon adversaire boo xam ne mbër la day jëli comme nu may jël see day bëre day xeex waaw mais ma fàttu fépp tamit gën ko bëgg làmb ji waaw loolu kese la. mais dafa déclenché laaw bu dal nga daw jàppante ak moom. waaw. coup bi dal na ma après looloo tax ma réagir après man tamit ma jël samay coup enchaîné ay coup ak yooyu noonu. ñu bëre bëre bu sew. bëri nañ daal loo xam ne lu neex. waaw gëm naa ne tamit démb amateurs yi ñëwoon terrain yëpp tamit. waaw kontaan nañ daal. waaw ba si moom ay supporters am nekk ñu ñoo xam ne dañ kaa jéppi. waaw ndax gàcce ngaalaama lañ koy wax. ndax wane na jom wane na fulla. waaw loolu la doon wax te noonu laa ko bëggee woon. waaw parce que combat jàmbaar moom da ngay bëri combat jàmbaar. ndax man ay jàmbaar ñooy topp sama gannaaw. waaw kon tey jii war ma dugg si làmb di wane benn yaafuus. waaw moo tax tamit heure bu may ñëwee damay joxe lépp lu ma am damay xeex damay bëre. ba ngeen jàppante loo sant si moom parce que jàppante ngeen nga daw sëq ngeen bam bal ko mu jug mu rasu ngeen bëri bu sew jargandal stade yëpp jug taxaw bi ngeen jàppante moment boobu loo yëg. waaw lu ma yëg man moom comme Serigne lu may wax rek waaw du caaginu dara tamit mun na nekk sax ñu ne waaw làmb yi lu nga daan moo tax ngay wax ni mais gëm nga mu may amul benn mbër boo xam ne damay taxaw yow naan di am xel ñaar si yow chaque jour lu may jàpp yow aller retour maa la mën. waaw loolu noonu dafa nekk loo xam ne dafa nekk si man waaw mbër la champion la mais tamit man démb bisu démb bi nekkul bisu daanu waaw ndax man xam naa ne Mor Kang Kang mii nii tey jii sama baxan ma jaay ko ñu suul ma si stade bi sax moo ma gënal may ñibbee leneen lu dul victoire waaw parce que loolu man tolloon na ma fa dama ko gëm dama ko indi waaw di ko doxee di ko waxee waaw noonu la demee daal. gaa yi ni mystiquement gaa yi ñu ko doon tiit mais démb mystique feeñu fa bëre moo feeñ mais dañu gis Prince def ay tegtal si làmb def nga kat appui Prince dugg nga si benn genre pax jugaat yooyu lan la. waaw yooyu noonu yëpp xëy na làmb ji moo ko laaj man moom Serigne comme lu ma la wax chaque jour rek entraînement rek laa géré ay affaire musique ak yooyu noonu yàlla xam na ne xaw ma si lu bëri lépp gars yi tamit ñoo koy géré di leen jaajëfalaat di leen wax ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ tamit waaw ñu ngi ciy bay seen waar daal. waaw combat yëpp combat la ndax tey jii dama nekk koo xam ne tamit dañ maa yónni yaa xam di ma waaw ma ne xale bu ndaw tamit gis nga ay nit topp sama ginnaaw waaw muy combat ak ñàkk combat man làmb sama métier la chaque jour damay entraîner comme ni ma war di entraîner waaw tey sax nu mu demee nii la mais dañoo war a dem entraînement suba si waaw mais daal ñu ngi sant yàlla daal ndax combat bi dañ nañ si ay coono yu métti ànd seeg ñëpp ñu ci war a jàppale waaw magu Pikine yëpp ñëw nañ dooleel ma samay entraînement samay préparation mbëru Pikine yi tamit rawatina mbër yi ma bokkal génération ñëpp gis naa seen taxawaay ku si mel ni ñoom Jacob fils de Sadio Tukal Mbaye bu ndaw ñoom Boy Moron ñoom Ndiaga Thiam waaw ñoom Ambourage waaw ama seen moom gàcce ngaalaam moom Boy Niang Ama Baldé ndax Boy Niang Ama Baldé malgré que ne nekkuñu fi mais déggante nañ téléphone woo nañ ma ama seen ñëw na waaw di ko jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu mbër Pikine yëpp au passage ku si mel ni ñoom Zambala ak Doudou Sané ordinateur keneen ak keneen. balaa ñu ñëw si nuyoo bi yaakaar naa da nga daan toog plateau directement pas indirectement directement nga défier ki nga xamante ni mooy daj Sadio gi mbër daanu ko si làmb bu mu jaaxaan muy Lac de Guiers 2 li sa ay mag mënul dara est-ce que Prince mën na si dara. ah sant yàlla daal ñun daal gëm nañ lu ne si ñun ay xale lañ amuñu lenn loo xam ne dañ koy sikki saaka. yaa ngi dégg adversaire bu ñu fi tegal dañ koy jàpp jëlee ko fi comme li ñuy wax chaque jour rek maa ngi fi daal pour làmb. mais est-ce que réellement Lac de Guiers 2 mën nga si moom dara Prince question bi laa bëgg a xam est-ce que réellement Lac de Guiers 2 mën nga si moom dara. déggoo lu ma la man lu newul si man du ma ko wax du ma tricher buñ làmb boolee léegi nii comme noonu rek lay demeewaat sëgg jàpp sigi mu jeex. nag ñool la comme yow de. waaw ñun ay xale lañ dañuy màgg di ñëw te gis nañ tamit lu topp suñu ginnaaw amul benn combat bu ñuy caaxaanee muy moom ak keneen kuñ siy jàpp comme noonu lay demeewaat. wax nañu Moussa Ndoye bëgg nga Moussa Ndoye. déggoo la ma la wax maa ngi fi pour làmb man mbëru Pikine rek laa dul bëreel. kon taxoo kenn. instant yi sama staff rek laay déglu lu ñu wax loolu laa wax.
depuis sa premier combat yaakaar naa la daanu bu ma juumul boobaak léegi yaa ngi si lancé bu am solo boobaak léegi yaa ngi si parcours bu am solo yaa ngi bëre yaa ngi ràññee yaa ngi daan je touche du bois tey liggéey bi nan nga ko dundee yaag say staff ba tey nga toll fi nga toll ak lan ngay wax sa ay moromu jeunes yi nga xamante ni tey bëgg nañu egg tey fi Prince egg. waaw Serigne sant yàlla rek ndax tamit làmb tey jii dafa nekk loo xam ne espoir bu métti la mu nekk espoir bu fiir wax dëgg yàlla mënoo def lu dul sérieux tamit boo nekkee si milieu làmb ñu ngi def lépp lu ñu war a def dëgg la tamit ay xale lañ waaw mais teewul dinañ def lépp loo xam ne làmb dinañ ko may waaw ndax tamit tey jii rus nañ tamit romb suñu supporter si beneen anam mu dul loo xam ne dañ lay seedeel diwkat mbër la wala yëfu mbër lay def waaw ñu ngi sant yàlla si loolu di jaajëfalaat gars yi bu baax a baax waaw di wax tamit làmb gëm-gëm la laaj chaque jour la laa suñu booy écrit yi dañ koy gëm rek waaw dañ koy gëm waaw tey làmb boo ko bëggee da la war a jaral lu ne waaw ñu ngi sant yàlla daal di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm. gars yi ni ñuy démb da nga ni Eumeu Sène na la jaay combat bi sa diggante ak Ada Fass gars yi di démb da nga ni Eumeu na la jaay combat bi sa diggante ak Ada Fass xale Ndakaaru bi Ada nag wax dëgg yàlla nag ak lu ñu ko mën a waxal ay la yëwan ndaanaan la bi nga xamante ni gars yi jaaxaluñ ko nga defee Ada. ndaanaan mu gars yi jaaxul mais maa ko mën moom sax xam na ne maa ko mën waaw amaana tamit dafa nekk sax si contrat nekkul koo xam ne dañ fay war a nekk sax di wax si moom waaw mais maanaam da doon dooleel tamit adversaire bi di wax ay wax ak yooyu noonu yaa ngi dégg waaw mais moom Eumeu Sène bokkuñu si dara Eumeu Sène tey jii lépp lu mu mën a wax day analyser wax lu rafet waaw mais ñu ngi sant yàlla daal di ñaan Eumeu Sène yàlla may ko ndam mu seddu guy si kawam. jaay combat bi loolu laa bëgg a xam règlement de compte la dafa am nañ ko jàppale wala li mu jàppale Mor ko nga si combat bi dafa mel ni loolu la de. non mu ngi si contrat moom mu ngi si contrat waaw tey jii xam nga lépp luñ mun di wax si moom tamit du safe waaw ndax mu ngi si contrat yooyu noonu mais Eumeu Sène bu ko daanee xam naa xale lay mujjee bëreel rek booy Pikine ñoom fii sa mbéy ga ñoom général Pikine ñoom tukkal lay mujjee bëreel. ah waaw Eumeu Sène moo ko may loxo sax instant yi mooy loolu Eumeu Sène daal gàcce ngaalaama ndax bu ñu bëggee bëre tamit moom la waaw mu nekk koo xam ne tamit wax dëgg yàlla jàmbaar la amuñu fayam daal. dëgg la waaw combat bi nekkoon na loo xam ne lu diis la waaw lu diis ndax lu ma doon bëri waale bëri na torop waaw bëri waaye naa marem naar bëri waaye naa tamit dese bu am sama gaale bëri waaye naa tamit sama supporters yi waaw moo tax mënu ma def lu yàlla nii rek la mënoon demee daal waaw ndax tey jii luñ bëri waale bëri na torop marem naar di ko nuyuwaat au passage waaw ndax def nañ si lépp luñ si war a def waaw mais ñun ñaan rek lañ mën dañuy ñaan waaw gars yi libéré ko gaaw mu génn nekkaat si ay activité am ndax bu dee côté moyen def nañ si lépp lu ñu am ak lu ñu amul mais ba léegi tamit amuñu si dara lu leer waaw mais daal ñu ngi ñaan yàlla daal ñu génne ko situation yu mu nekk daal. macha allah yaakaar naa fi lañ koy tëjee làmb ñu bëri dañ naan wax làmb dafa bëri violence ñu bëri dañ doon tëj làmb pour yàqal ñu suñu làmb waaye ku ñëw dem ba stade xam ni làmb mooy suñu sport xam ni làmb daal lekk mënul génn Sénégal tey bu amoon benn message bi nga xamante ni Prince da koy lancé par rapport ak loolu ak lan ngay wax sa ay mbokku jeunes ñu xam ni làmb du affaire de guerre affaire de tubaab la affaire de noble la lan lay doon. waaw loolu la ñuy wax làmb moom suñu gagne-pain la tey jii mbër bu neesee làmb tamit di digal gars yi violence wala gis tamit ni di violence waxoo leen dara sa bopp rek ngay yàqal waaw ndax tey jii man nit boo may bëgg da nga may bëggal su lu may dund jàppale ma si yaa ngi dégg te sama gars yi gàcce ngaalaama boo xoolee xaaj bi yëpp ay gilets lañ sol defar yoon bi topp convoi bi waaw gàcce ngaalaama daal sama supporters yi gis naa seen taxawaay di wax tamit mbër yi nañ gën a fonkaat làmb jàpp làmb ndax làmb nekk na tamit sport boo xam ne ñu si mën a jëriñu bëri na torop waaw kon mbër yi tamit nañ gën a waxaat ak supporters yi sensibiliser leen bu baax a baax bu ko defee xam nga rek fépp fu ñuy séntu ñu bañ ñu fa gis ak yooyu noonu waaw parce que ñun daal ay sportif lañ sport la ñuy dund daal waaw fair play bu jeexee jeex na ñu jàll si leneen. bëreel jàmbaar neex na. bëreel jàmbaar waaw bëreel jàmbaar neex na ndax nekk nañ tamit ñu baax wax dëgg yàlla amuñu benn problème waaw Mansour amul benn problème wax dëgg yàlla ku baax la
ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax di nuyu tamit staffam ku si mel ni ñoom assurance di nuyu tamit sama ménagère à Cissé bu baax a baax waaw as kontaan naa si moom di nuyu tamit sama sponsor Melbet ak Go iPhone mi waaw Go iPhone mi ma nga xam ne waaw bii bu beesa mooy sama sponsor leader bi indien moom la ñuy naan Go Fona ngi boisson indien jéeri noonu la demee nag indien yi la ñuy naan waaw di leen nuyuwaat bu baax a baax au passage. mais ba xam Prince mën nañu ko xaarandi mu jël ñaari avance parce que koor gee ngi ñëw te yaakaar naa lamb bi ren dafa gàtt. waaw loolu bu ma ko amee jël ndax maanaam immeuble indien yi tabaxaguñ ko quoi indien dañoo war a am immeuble déggoo lu ma la ku nekk sa néeg salle bien kay waaw loolu laa bëgg daal bu ma ko amee gaan waaw mooy loolu ndax ñoom tamit ay jàmbaar lañ te nekkuñ ñoo xam ne samay nitu tay lañ dañoo yàgg ñii ñëpp ñoo foondoo ñenn ñi ñoom ak papi ñoo foondoo waaw kon tey jii lépp tamit si kër gi la waaw xam nga noonu la mën a demee daal carte loolu de gars yi dañoo bañ gars yi nanguwuñ carte waaw di ko jaajëfal daal moom ku baax la ndax waaw benn wax bi la ma yàgg a wax ba ma nekkee xale ba léegi affaire yooyu champion nga jàmbaar nga ak yooyu noonu waaw mu yàgg ma gëm tamit moo tax bu ma ko gisee daf may yokk lu bëri daal waaw di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu tamit sama mag Véba bu baax Pesan Doudou Dame Ndiago Jean-Marie waaw ku lim rek juum di nuyuwaat sama mbokk Ndiago yi au passage bu baax a baax di nuyuwaat sama mbokk Mangaañ yi waaw gars yëpp jàpp nañ si daal di nuyuwaat il bi Salem bu baax gis naa seen taxawaay si man waaw gis naa seen taxawaay bu baax a baax di nuyu sama maam Dóoru bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko di nuyu tamit waa Félir bu baax a baax waaw di nuyu tamit il di Salem bi yëpp Januar Ñoojoor Diofior Fimela Baasul yaa ngi dégg Baasaar ak fépp jër na waaw di nuyu Aso bu baax a baax jàpp na si combat bi Thierno Ka waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw ku lim daal juum di nuyu tamit gars yi jàpp si combat bu di nuyu gars yi jàpp si combat bu baax a baax ku lim rek juum di nuyu Tiis iPhone bu baax di nuyu grand Assane Pouy di nuyu Birahim Naar Bouba Naar grand Cheikh Wade Daado Mbaw Aline Fall waaw di nuyu tamit Djili Fall ak El Hadj ñi nga xam ne rek sama seex yi nekk États-Unis Atlanta combat bi tax tamit ñu ñëw seetaan si waaw gàcce ngaalaama daal zimo yi maa leen di jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu tamit sama nijaay Cheikh na Wade bu baax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu tamit mooy loolu Abou Cheikh waaw di jaajëfalaat mooy loolu yalmin bi gaa yëpp jàpp nañ si waaw am bu Pikine tamit amuñu fayam daal am lu mu si def da ko war a def ndax tamit ñu ngi dégg conseiller meeg lépp ñu ngi si groupe Pikine yi di dégg lépp lu muy wax lépp tamit njëriñu Pikine la sunu njëriñ la waaw te tamit mooy loolu ñun Pikine comme nu ko am di waxee rek dañoo war a jàppale daal jeunes lutteurs yi bu ko defee relève bi mën a jug waaw noonu la demee daal waaw yow mooy loolu yow jaamu si yow rek ñooy ànd si lépp di sant tamit sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam di sant sëñ Ousseynou Fall bu baax di sant tamit sëñ Baara Afia di sant tamit sëñ Galas Afia